يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla boole baal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu kilifa diine yi di leen ziar di leen ñaanal fan wu gudd wér gu yaram jaare foofu tamit di nuyu suñu directeur oustaz Salib Dia di nuyu suñu technicien bi Moustapha Diallo di ñaanal ñi nga xam ne ñooy kilifa aada yi seen mission bi ñu nekk yal nañ ko yàlla woyofal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah rabbi tey ñu fas yéene continuer ak yéen si suñu programme incha allahu bu nga xamante ni ñu ngi ko doon faral di indi saa su nekk fii si Jamil TV di émission at tanwir émission boo xam ne day leeral lépp lépp loo xam ne rek lënt na émission bi da koy leeral incha allah rabbi loo xam ne nekk na suñu wàllu diine suñu jaamu yàlla lépp lu ñu si réere rek incha allah bu ñëwee fii si table bi tegal ko oustaz Ibrahima ñu daañu si ñëwal leeralal ñu si yar ak teggin incha allah oustaz ñu bàyyi oustaz Ibrahima mu daal di nuyu mbokk yi incha allah rabbi ñi nga xam ne ñu ngi siibal. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin fa hamdan liman kaana bila mukawwinin fa kawwana alkawna bi kalimati kun wa qaala lahu kun fa yakun summa salaatu wa salaamu ala sayyidi bani adnan sayyidi al awwalina wal axirin sayyidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmina hadha ahbabi al asdiqa an nujaba nuwajjihu ilaykum wa nusallimukum aska taslima taxiyatan maymunatan mardiyatan maqbulatan min indi rabbina alxaalis ala hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. al oustaz Ababacar Sakho ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak ziar bi di ko delloo mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen yitte di ñuy bàyyi xel ci site bi nga xam ne mooy Jamil TV di site boo xamante ni situ leer la waaye situ alquran la waaye site la boo xam ne dafay jottali message ug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon ne mboolem koo xam ne am na benn pouvoir wala am na benn doole wala am na benn xam-xam bu mu mën a jottalee aaya yi nga xam ne moom la ma yàlla joxoon na ko jottali moo taxoon mu waxoon moom sallallahu alayhi wa sallam ne balligu anni walaw aaya nee na jotal leen jëlee li ngeen di jotalee ci man donte benn aaya la ngeen yeggee ko ci ñu ko xamul kon wa ala kulli xaalin ki nga xamante ni moo jël initiative bi jël alalam def ko ci site bi nga xam ne mooy Jamil TV di ci jëfee waxu yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu jar nañu nuyu jar nañu gërëm jar nañu ñaanal yàlla muy DG yàlla na yàlla gën ko dëgëral te sàmm ko amiin yaa rabbal aalamiin yàlla dëgëral mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu safoo te ci lépp lu ñu nekk ci ak ñun waaye lépp loo xamante ni ñu ngi bëgg ñu yegg fa ñu ngi ci conseil di ñu ci wax kon wa ala kulli xaalin ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen di gërëm alhamdulilah di nuyu technicien bi Xaaji Moustapha ñaanal ko yàlla na yàlla gën ko taxaw yàlla sàmm ko te aar ko te sàmm mboolem ñi nga xamante ni rek ñu ngi safoo Jamil TV ci émission bi nga xam ne moo di at tanwir loolu daal moo nekkoon kàddu nuyoo bi ak ziyaar bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz Ibrahima Dieng ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax macha allah si dugg si bi am na solo lool di wax amin ya rabbal alamin si ñaan yëpp yi nga xam ne yaa ngi koy ñaanal mbokk yëpp yal na yàlla nangu ñaan yëpp def ko yiw ñun ñëpp ñu bokk ko si barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam oustaz kon xam naa foofu duñ fa taxaw lu bëri
dañuy tugg ak yow direct rek si li nga xam ne mooy thème bi. wala li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee. waaye bala ñu siy dugg est-ce que duñu wax li nga xam ne jamono bi réew mi ni mu doxee. mooy actualité bi. xew-xew jamono. lu xew si semaine bi nu réew mi di doxee. ak préparation boo nga xam ne. premier ministre war na dem ensemble. loolu tamit li sa xalaat ak lan ban gis-gis nga ci am. waaw alhamdulilah oustaz loolu yaakaar naa lu ci sama gis-gis. moo di ñi nga xam ne ñëpp dañoo bàyyi seen yitte. kii émission bi kii fi mu ko waxee sax président bi. tukki premier ministre bi tukki. ñu bàyyi noonu réew mi ndax loolu amul danger wala. waaw al oustaz loolu yaakaar naa ne ñoom ñi ko def. ñun ñi toog fii di wax. seen xam-xam moo gën a màcc ci ñun ñu toog fii di wax ci loolu. te yaakaar naa ne ñun ñu gàtt ñun ñi nga xamante ni démb lañ fi ñëw. démb lañ gane àdduna yàgguñ fi lool. gis nañ li nu mel yàgg na fi am. ndax mos na fi am te ñun tolloon nañ jamono yaakaar naa ne amuñoon premier ministre. président bi moo doon dem bu demee yóbbaale pouvoiru président yóbbaale pouvoiru premier ministre. kon wala kulli xaale am na loo xamante ni daal daanaka jarul coow maanaam jarul coow daanaka bëriwul njëriñ fi ñu toll nii ci réew mi am na lu ñu gën a soxal. ci nekk ci débat yi nga xam ne daanaka. du jur njëriñ. te du jur koom-koom te du jur. benn loo xamante ni mën nañoo génnee ci situation yi ñu nekk. macha allah léegi moom demam ci assemblée bi tamit loolu. waaw demu assemblée bi daal lenn daal. moom laay wax ne nañ ci gën a bàyyi xel. ñi nga xam ne ñoom lañ fa yàlla dogal ñu yebal leen fa ñun. ñu toog fii. ñu yebal leen fa nañu xam ne. toogaluñ fa seeni bopp. ñañ fa toogal moo di ay sénégalais yoo xam ne. ñii ñu ngi dund façon métit bu nekk. macha allah ñii ñu ngi dund façon natt bu nekk. ñii am na lu ñuy bëgg ba saa yu ñu xëyee duñ ko mën a am. ñii bu ñu gontee danañ am luñ bëgg mënuñ ko am. macha allah ñii bu ñu fanaan balaa ñoo nelaw dañuy am problème. dëgg la ñii lu nekk ku nekk ci ñoom am na looy jàmbat. te ñooñu yaakaar naa ne ñooñu nekk assemblée. ñooñu war a mën a yeggale message bi ci ñi nga xam ne. ñoom ñoo koy saafara. macha allah loolu de mooy seen rôle. buñ demee nag. bala leen tax a jug nekkatuñ ca. ñu nekk seen intérêt personnel. ñoom ñu nekk assemblée. nekkatuñ ndawal réew mi. waaye seen ndawal bopp la ñuy mujj doon. te loolu yaakaar naa ne war nañoo bàyyi xel laajug yàlla ëllëg ci loolu. macha allah ndax comme que yàlla moo leen fa yebal. jaarale ko ci ay nit. nit ñooñu yàlla dana leen dajale ëllëg laaj leen ndax li ngeen bëggoon ci diw. ak diw ndax ba ngeen yebal leen ci benn bërëb boo xam ne ñoo doon yeggale seeni message ndax matal nañ ko. loolu yaakaar naa yàlla miy laajte. moo seede mbir ma. kon loo ciy wax day fekk yàlla xam na kon dañ leen di ñaanal yàlla lañ fay wax. yàlla na nekk njëriñu réew mi. yàlla na njëkk njëriñu réew mi. yàlla muusal ñu ci xiiroo gi ak ŋaayoo gi. ndaxte jurul dara. waaye ñoralul dara. waaye meññiliwul dara. kon yal na yàlla defal ñu tawfiq incha allah. macha allah allahumma amin ya rabbal alamin si ñaani oustaz Ibrahima am na solo lool. kon xam naa dañuy jaaree noonu dugg ak yow ci thème bi. tey nag ñu ngi fas yéene waxtaanee li nga xam ne lu am solo la. si biir néegu sëy yi. wala lu nga xam ne lu am solo la si biir kër yi. mooy àq jëkkër ak soxnaam si biir kër comme ni ko gars yi di waxee jabar. mais ñun dañuy faral di wax soxna. waaw léegi borom yow mi nga xam ne yaay borom kër gi. yaay jëkkëri soxna si. yan àq nga am ci moom yi nga xam ne da nga ko war a matale. soo ko motalee am ci tiyaabu boo ko motal lu ci am bàkkaar yu mel noonu. àq yi nga xam ne ndaw si am na ko ci borom këram. wala àq yi nga xam ne borom kër gi am na ko ci jëkkëram. ban nga ci bëgg ñu tàmbalee ci. waaw tam ñu tàmbali bu nga xam ne àq bu nga xam ne borom kër gi. waaw àq borom kër gi ci ndaw si. ci ndaw si. waaw al oustaz. comme yaakaar naa ne da nga indiwaat sujet bu am solo. mu nekk loo xam ne ku nekk boo xamee li la war rek. yaakaar naa ñëpp danañ dund ci jàmm. ndax. ku ci nekk lu la war. ku nekk boo xamee li la war. nga nekk ca ñëpp danañ dund. ci jàmm ci ñaari woy dencante. ndaxte ñaari woy dencante. wolof moo ko firil boppam déggoo yaa ngi wax léegi ñaari woy dencante. lan la ñuy dencante. ku nekk da ngay am loo dencal sa morom. ku nekk am na loo xamal sa morom. bu dee góor bu dee jigéen. li nga xamal ku nekk yow li nga xamal sa soxna. am na loo xam ne warul yegg ci public bi warul yegg ci ëtt bi. yow sa soxna lim la xamal am na loo xam ne warul yegg ci ëtt bi warul yegg ci public bi. looloo tax ñu tuddee leen ñaari woy dencante ku nekk da nga am loo dencal sa morom. su nekk dafa am secret boo dencal sa morom. ku nekk dafa am loo dencal sa morom loo xam ne. denc goog nga ko denc. jaamu yàlla la. jaamu yàlla la.
saa yoo demee nag ba la nga dencaloon sa soxna wala la sa soxna dencaloon borom këram loolu nekk ci mbedd mi safaan la leen di jural safaan la leen di jural li nga xam ne dañuy divorcer seen sëy di mujjee si internet bi nag. waa xam nga al oustaz xam nga nit ñi léegi dañoo bàyyiwul xel bis dana jot ci bis yi yàlla teg leen ak seeni jëf xam nga nit koo xamante ne da nga nekk ak sa soxna wala nit koo xam ne da nga nekk ak sa borom kër yàlla tudd ngeen ànd ga neex ngeen am si njaboot wala amuleen si njaboot mu sopp yàlla tudd ne fii lay yem mu yem fa bu mu fa yemee kenn ku nekk ci yéen ñaar moo xam ku góor ka moo xam ku jigéen ka dem ci place boo xamante ni kenn du fa wax diw ne ko lii doo ko déglu lii doo ko nangam déedéet la fa ñëw moom moo jaay boppam lépp lu ñëw ci penc mi rek mënatoo am sens interdit ci kii moo koy déglu kii du ko du déglu ngeen jël ngeen jël wax jooju sàmm ko ci penc mi ku nekk di yàq sa morom lu mel ni ki xeme te pourtant yéen a nekkoon bis jotoon na ci bis yi yéen ñëpp bàyyi woon ngeen góor yi àdduna bi yëpp fekkee ndaw si la yow jëkkër ji nga bàyyi jigéen ñi àdduna bi yëpp ne ndaw si laa gis bis jot nag jigéen ñi àdduna bi yëpp nga xool leen xoolatoo ki la yàlla boole woon nga tàmbalee siiwal ay sekkeram bu dee ndaw see ko njëkkee di xaawi sutura bu dee ndaw saa ko njëkkee yow góor gi warul la nga tontu ndax boo tontoo du am sens boo ne pat rek doo waaw mais dañ naan teggi tuuma nag. waaw xam nga teggi tuuma kenn du ko tegee ci pénc. ndax am parfois da nga gis ku génn si sosal la loo xam ne wóor na lii du dëgg. yow da ngay bugg a jël yow micro yi bu ko tontu. léegi xam nga nit bu la sosalee lu ne weng te dëkk bi. dafa am nu mu tëddee. maanaam dafa am ñiy régler. yoo xamante ni ñun mënuñ koo régler suñu bopp. yu mel noonu. lu tee ngaa dem foofu. ne diw dee sama soxna la woon. waaye li ma wax nii ci internet bi man bu nekkoon ne maa ko def sax yoon mayul kenn mu siiwal lii nga xam ne moo nekk ci man. macha allah bu dee dëgg rek laa wax. léegi nag bu dee du dëgg. nga jaaree ko ci voie normale boobu. waaye boo ko toppee ngeen nekk ci ëtt ba. ci internet bi yéen ñaar ngeen yekkante. lu nekk ngeen koy sulliwante. ban sens la am kan moo leen di àtte. est-ce que kenn danañ toog ba kenn ñu ne kenn moo am ndam. xanaa ñi nga xam ne ñooy seytaan yi nekk ci commentaire ñii dañuy wax yaa am ndam ñii ne yaa am ndam te kay seede nag ka am ndam mu ngi leen di xaar ëllëg. macha allah léegi ana àq yi. léegi àq yi nga xamante ni moo war ñaari woy dencante xam nga ñaari woy dencante al oustaz comme ni ma ko waxee sànq. dañoo nekk ñaar ñoo xam ne. kilifteef gi. dafa am ki ko yàlla dénk. moo di góor. kilifteef gi si góor gi la nekk. ci góor gi la nekk. waaye nag. kilifteef gi la muy nekk ci góor gi. ndaw si. ak borom këram dañuy ànd nawle. mooy li yàlla wax ci alquran wa ashiruhunna bil maarufi da ngeen di ànd ak nawle. ànd ak njekk mooy ànduk nawle. ànduk nawle nag moo di. ku nekk ci yéen ñaar ngeen xam ku nekk am na li ko war ci boppam maanaam bu dee borom kër gi xam ne am na lu ko war ci ndaw si ndaw si xam ne am na lu ko war ci borom kër gi. macha allah léegi loolu rek buñ jiitalee ñaari yooyu yaakaar naa ne problème yi du bëri. léegi li nga xam ne moo jiitu ci àq yi ndaw si war koo respecter góor gi bu ci jiitu moo di mu nekk koo xamante ni borom kër ga saa yu ko diggalee lu yàlla bëgg bu mu ci teg baat maanaam borom kër gi dafay am kàddu ci moom ndaw si. kàddu yi def day am kàddu kilifteef si ndaw si. ndax yàlla wax ci alquran xam nga yàlla bu muy wax ci alquran ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa'i bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fa-s-saalihaatu xaanitaatu xaafizaatu lil ghaybi bima xafiza allah ba aaya ba jeex foofu yàlla mu ngi sas góor. mu ngi sas ku góor mu ngi sas góor ne yow laa jox doole yow laa jox pouvoir bi nag bu ko jàppee doole non non déedéet bu ko jàppee physiquement non non yow laa jox doole gi mooy yow yaa koy wax defal
mu def yow yaa mel ni yow yaa ko jëlee kër ndeyam indi ko sa kër kon du la mën a yilif yow yaa koy yilif mu bàyyi yaayam ak papaam mu bàyyi ñaari waajuram ñëw sa kër kon yaa koy yilif yàlla ne góor ñi ñoom ñooy yilif seeni soxna ci li nga xam ne nag lépp lu mu digal soxna si lu dagan lépp li mu digal soxna ci li nga xam ne yàlla da koo bëgg loolu il faut que ñu préciser ko lu dagan il faut que ñu préciser ko ndaxte da ngay dégg jigéen ñoo xam dañuy wax ne lépp loo xam ne sama borom kër bëgg na ko du ma ci seetuk mbëggeelu keneen du ma ci seet ak neex na keneen déedéet du noonu déedéet faw nga vérifier ndax moom il faut li sa borom kër bëgg dafay dëppoo la yàlla bëgg ngeen man caa ànd kon tey dogguma la sax tey bu jëkkër ji digaloon soxnaam ne ko lettul mees te mees dafa aram bu xaraamee amul droit bi ndaw si bu ko neexee mu bañ bu ko neexee mu lànk bañ fekkee loolu mooy bëggal jëkkëram na jëkkër ji loolu la bëgg waaw xam nga nit nag fekkoon ne la koy bëggal kese moom lañ koy jox jërul yàlla di bind safara di ko fi teg kon daal lépp lu lay bëggal nañ ko ndax ñun ñëpp xam nañ ne la ñuy bëggal bu fi safara nekkutoon yaakaar naa ci loolu rek la ñu nekk macha allah dañuy mel ni xar yi ak bëy yi macha allah continue kon bi nga xam ne moo ci jiitu mooy da koy topp ci ay ndigalam mooy da koy topp ci ndigalam waaye ndigal ga nag bu mu ko yóbbee ci mooy yàlla muy benn bu ñaareel ba moom ndaw si ci boppam dafay wattu jëkkëram maanaam da koy wattu maanaam bu mënee wattu da koy wattal këram bi maanaam si olof bi boo ne wattu mooy gardel bi maanaam sàmmal ko këram bu jëkkër ji waree gannaaw kër gi xëy comme daal day mel ni caméra surveillance ci kër gi day mel ni caméra surveillance ci kër gi lépp loo xamante ni mu ngi koy laal ci kër gi wala am na ku koy laal ci kër gi muy alalam muy alalu keneen nu mu mën a doon opposé wu mu opposé wu taxaw ci géral ko ba mu mën sëkk mat ko ci baay waaye mat ko ci yaay macha allah mooy mu respectel ko sàmmal ko wëttal ko lu ci gannaawam moo xam kàddu gannaaw la moo xam jëfi gannaaw la moo xam lu mu mën a doon ak lu mënta doon waaye nag am na jigéen ñoo xam ne la yàlla xam doy na dañ koy sàggane bu seen borom kër génnee rek kër gi dafay mel ni rido mayka fu waaye neex duggee loolu nag du këlëfteef rido mayka beneen bi nga xam ne moo ko ñetteel li nga xam ne dafa war ndaw si ci boppam mu jox ko borom këram mooy mu jàppandal ko boppam bu bëggee bànneeku ci moom borom kër gi borom kër gi bu sentiree boppam bëgg a bànneeku si ndaw si jàppandal ko boppam mu bañ ko aaye boppam mu bañ ko aaye boppam mu bañ ko bañal boppam ngir lenn rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne sallallahu alayhi wa sallam nee nag bépp jigéen joo xam ne jëkkëram da koo woo da koo soxla mu gàntal te dara jotul ko maanaam feebarut dara jotul ko nee na kooku malaayka yi dañuy fanaanoo di koy rëbb di koy ñaanal yàlla mbugal di koy ñaanal yàlla alkande waaye nag waxuma nag koo xam ne ndaw soo xam ne dafa feebar dafa am ngant xam nga moo tax saa yu la sa jabar waxee ne la dama sonn ndaw si na xam ne coono googu muy woote ka koy gisé ëllëg mooy yàlla borom bi te yàlla nag xam na ne da nga sonn wala da nga nekkoon ci leneen wala yàlla xam na moo tax sa borom kër bu la soxlaa dafa bokk ci àq yi nga xam ne da nga ko war a matal bu ko soxlaa ci sa bopp nga jox ko sa bopp waaye nag lu dul période boo xam ne dafa xaraam nga jébbal ko sa bopp lu ci mel ni yan mooy lu mel ni période ya muy gis mbaax ak bëccëgu weeru koor wala bëccëgu weeru koor yooyu yëpp ba ci saa yi dafa bokk saa ci ndigal si nga xam ne borom kër ga droit boobu pouvoir boobu da koo am si ndaw sa saa yu demee bay woor lu dul kooru farata dafa war a tàggu borom këram amul droit gër rek woor comme faral yi ñu mag ñi ñu gars yi di def woor lundi wala woor mardi wala woor mercredi wala woor vendredi bu mu ci mën a doon balaa mu koy def dafa war a laaj borom këram ne ko dama bëgg suba wooru naa fi ba borom këram validel ko mu doog a continuer ko jox ndigal mu doog a koor bu ko borom kërum validel wut amul droit woor bu waree wóor googu mën na saa bañ a jëlee ngir mànd ak yàlla
ku léegi tey oustaz bu soxna si fekk yàlla da ko nattoo jëkkër joo xam ne di faral di woor léegi bëccëg weeru koor jëkkër ji ñëw rek soxla ko foofu day lànk ndaare day bañ fekk moom mu ngi woor mais jëkkër ji woor bi maanaam nekk na zaari góor ñoo xam ne yàlla xam doy na foofu day bañ day lànk du si am bàkkaar fu da ci am mille tiyaaba la ci am 1000 milliards tiyaaba la ci am macha allah foofu loolu farata la xam nga farata jëkkër mënul si opposé wu wala kenn ci ñaari way dencante ñi mënul opposé wu ci farata ba kenn ki wàcc farata moo ëpp jëkkër doole moo ëpp doole macha allah loolu dafa bokk ci li nga xam ne da ko war a sàmm beneen ba ci topp mooy moom ndaw si ci boppam mu rafetal ànd ak gi muy ànd ak borom këram mooy mu rafetal ko mu wut ci yàlla ndaxte sëy jaamu yàlla la waaye wut ci ngir màndek borom bi macha allah loolu daf ci bokk soxna si taxawaay boobu la war a am soxna ci taxawaay boobu nga xam ne da koy mate waaye da koy sàmm wante ngir mu nekk loo xam ne ëllëg yàlla dana ko ci fay ci jëf jooju muy def wala sax xam nga koo gis mu sonn ci néegam yàlla du ko xaaree fële fay ko de déedéet yàlla fii la koy tàmbalee fay fii la koy tàmbalee fay fii la koy tàmbalee fay ci zahir ci lu ñëpp gis ci lu ñëpp gis kon loolu ci soxna yi waaw xam nga boo déggee ñu ne doomu soxna te pourtant ñun ñëpp ay doomu soxna lañ waaye lu tax am ñu cité ne ñii ay doomu soxna lañ ñii ay kilifa la ñu nangam ak nangam ndax gis nga ñi nga gis nii ñëpp ñu jur fi ab nit wala ab wali yu yàlla wala ku mën a doon am na loo xam ne ñoom soxna yi seenu moomeelu bopp la te du seen farata du seen warugar ñu jox ko seen borom kër waaye bëgg ngir mànde gi yàlla waaye bëgg ñaanu borom kër bëgg nangam ak nangam ci borom kër ndax bëgg ngir mànde jëkkëram bëgg ngir mànde jëkkër loolooy tax dañuy jël seeni am sacrifice go jox ko seeni borom kër mu fajee ko ay soxlaam ngir mu ñaanal leen ñu may leen doom ji nga xam ne dañ koy gërëm oustaz foofu am na laaj boo fa bëgg a dugal léegi tey borom kër gi est-ce que am na droit ñëw fekk soxnaam yor xaalis daal dañoo jël xaalis bi dépassé ko si kër gi xam nga soxna si ci boppam moom lépp lu mu amal boppam moo ko moomal boppam borom kër gi amul droit jël ko def ko ci leneen moo ko moomal boppam soxna si lépp lu mu am pour moom la mais borom kër gi lépp lu mu am pour ñoom ñaar la léegi nag xam nga lu tax soxna am na doole de léegi nag xam nga lu tax ma ne la maanaam loolu am sens ndaw si la mu am yàlla bàyyee ko la jëkkër ji am mu ne yàlla ne na ngeen ko bokk yéen ñaar force ak xale yi ak njaboot gi xoolal misaal bu gàtt al oustaz Ababacar kanaa ñun ñëpp xam nañ ne kan la yàlla wax ñu roy ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yàlla ne yonent bi moo nekk seeni modèle seeni royukaay bu rafet waaye kan la yonent bi nekk royukaayam kan la mooy liman kaana yarjullaha wal yawmal axir mooy ku yaakaar fayu yàlla waaye yaakaar mucc ëllëg bis penc yonent boobu ki ko yàlla boole woon di suñu yaay Xadiija radiyallahu taala anha yàlla na ko yàlla gërëm moom yàlla ku ko dénkoon alal jooju mu am da koo jaamoo yàlla ci yonent bi ba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko Xadiija jaralu toon moo tax Xadiija ni muy dundee ba ni muy génnee àdduna moom kese la yonent bi yor kon moom dafa génn àdduna ba pare yonent bi doog a amaat yeneen soxna kon moom amutoon wujju déedéet teraanga gi mu ji yonent bi teraanga boobu moo tax jigéen ju am alal dafay baax alal jooju mu def ko ngir jaamu yàlla ci borom këram ndax nag nekkul nga am alal di beew sa ndax nag dama la ciy wax leen ne gis nga jigéen boo amee borom kër alal ji nga yor mënoo koo dépassé fu ëpp doole ci sa borom kër ku léegi oustaz yi nga xam ne jigéen yoo xam ne dañuy yor ay millions dawal oto yi cher seen jëkkër dañuy toog rek pour dépasse bi sax pour ñu joxe ko problème la bu ñëwee ci kër gi bon di jaay jëkkër ji maay fay location bi wala maa jënd kër gi maay fay courant beeg yooyu noonu bi maanaam di puugeeru ci kawam daal waaw xam nga puugarewu moom
jigéen ju koy won borom këram dafa am lu mu réeree la mu réeree mooy ñàkk sens la muy def maanaam li muy def puugare boobu muy def amul sens si jëkkëram te mënul ko jural benn tiyaab benn ferñeent ca yàlla amul benn njëriñ macha Allah boobu leer na beneen bi nga xam ne moo ci topp ci àq ji nga xam ne borom kër gi da koo am si soxnaam mooy képp koo xam ne borom këram gërëmut mu dugg ci këram ndaw si ci boppam bu mu jël risque bu mu jël benn pouvoir jël kooku dugal ko ci këram ci gannaaw borom këram comme tey man su mu ne woon sama soxna oustaz Ibrahima bu mu ñëwee bu mu dugg ci kër gi man ma génn yow boo ñëwee warul la dalal déedéet waroo dugg ci kër gi déedéet amul droit bi même comme que gan la gan yeneen bi day na gan dañ koy teral waaw xam nga boo ñëwee sax nañ la daax xam nga gan dañ koy teral waaye nag kër gu nekk dafa am buntu waaye na nekk gan gu neex borom kër gi na nekk gan gu neex borom kër gi ndax yow boo nekkoon gan gu ñu war a teral sax ndaw si moom du ñëw ne xaaral ma rendi lii xaaral ma nangam déedéet kilifa gi mooy ñëw ne ko demal nga tëralal ko gàtt ga de demal nga defaral ko lale tey lii laa bëgg nga defaral ko na kontaan macha Allah loolu kon ki ngay accueillir ci biir kër gi na fekk mu neex sa borom kër loolu ci la bokk beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy jigéen ji ci boppam dafa bokk ci waru gari borom kër gi ci droit am mooy ndaw si bu mu génn kër gi mukk lu dul dafa am ndigalu borom këram bala muy génn faw mu tàggoo ñu ne ko demal wala toogal dafa am benn histoire bu ci mos a am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jigéen joo xam ne dañ ko mayoon borom kër pour jigéen ñi gën ko bàyyi xel ñu may ko borom kër yàlla dogal waajuram maanaam borom këram wax ko ne ko lu mën a xew kër gi bu ko génn ci sama gannaaw ak lu mën a xew bul génn ci sama gannaaw borom kër gi dem tukki borom kër gi dem tukki xam nga léegi booba jamonoy tukki boo tukkee pour ngay jokkoo sa soxna wala say lii du yomb yàlla dogal borom kër gi tukki ndaw si toog ba jëmmi jamono ñu ne ko de sa baay dafa feebar te amul ku ko taxaw ñëw dem seeti ko est-ce que doo dem seeti ko yonent bi ne de kii kay ndaw si ne man de sama borom këram waxoon na ma ne ma sama tànk bu mu yegg ci buntu kër gi xaaral ma laaj yonent bi mu yebal benn ndaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour ñaan ko yonent bi autoriser ko mu dem am demee yonent bi ne ko lan la sa borom kër waxoon mu ne daf ma waxoon na sama tànk bu mu teg ci buntu kër gi mu ne ko kon toogal donte papa jaa ngi feebar mu toog ba jëmmi jamono papa ji génne àdduna ñu ñëwaat ne ko sa papa gaañu ñu ne ko sa papa gaañu na mu ne day dem mu waxaat ko yonent bi ne ko toogal comme que sa borom kër moo la waxoon toogal feebar na demoo gaañu na demoo lépp topp sa ndigalu borom kër yàlla dogal fekk borom kër gi ci boppam maanaam ndaw si ci boppam papam dafa xawoon a daal xawoon a ñàkk a mel ni yàlla bëgg normal maanaam am na nu melokaanoo woon waaye ba ndaw si ba papa ji génne àdduna dañ ko denc rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla won ko ne ko kii nga gis mu génne àdduna nii nga xam ne am na doomam buy say kër diw feebar na ñëwul ngir topp ndigalu borom këram mu génne àdduna ñëwul ngir topp ndigalu borom këram man yàlla jéggal naa ko ngir topp gi nga xam ne ndaw si topp na ko ndigalu borom këram jéggal naa ko waajuram bii tëdd jéggal nañ waajur bi ngir liggéey bu doom ji liggéey ngir liggéey gi doom ji liggéey si biir néegu si am mooy topp ndigalu borom kër waaye jamono ji alusaas macha Allah yàlla nañ ci yàlla musal de waaye ku ko séqoon ak sa soxna damay dem force wala nga may ma sama baat mais ma sama baat la lay wax sax day tàccu kay digg kër gi mais ma sama baat sama papa ma gënal li mu am waaw moo tax gis nga ñu baax ña yu mel nii dañ koy dund macha Allah yu mel nii dañ koy am waaye yu mel nii dañ koy bàyyi xel moo tax li ñuy am yàlla defal leen ko macha Allah beneen bi nga xam ne moo ci topp ci àq yi nga xam ne war na ndaw si ci borom këram mooy liggéeyu kër gi mooy li koy borom këram sant ci kër gi
mu defal ko. waaw oustaz foofu dina xaw a kii de. liggéey kër gi buñ ko déggee boo nee liggéey kër gi ñoom dañ koy jàppee lu ci mel ni fobeere raxas togg añ paase ak yooyu noonu. xam nga loolu ci boppam. yooyu war na ko war. loolu war na ndaw si waaye fekkee borom kër gi am na doole dañ koy wax ne ko na wutal ndaw si ko defal. ku ko defal ndaw si toog rek. ndaw si toog rek ndaw si kay bu ko neexee moom day toog rek sànce rek. mais moom la war ndaw si. moom la war. mais bu jëkkër ji defu bu ko defut. maanaam bu jëkkër ji amul moyen xam nga al oustaz dama bëgg leen ne ñu comprendre ko ñun sénégalais yi. nit boo amee soxna indi ko sa kër. xam nga noo koy yoreem. non waaw ñëw ci. ni nga koy yoree moo di. sa tolluwaay sa am-am. sa tolluwaay maanaam am na ñoo xam ne. maanaam bu ko gëm loolu amut. maanaam. commencé loo mën a yeggali. waaw commencé loo mën a yeggali. waaye ndaw si ci boppam bu ñëwee fekk na la ci benn néegu ñax. ci néegu ñax boobu nga koy wàcce. ne ko lii laa am. foofu ngeen di nekk. bu ngeen amee cere ngeen lekk. bu ngeen amee ñeex ngeen lekk. bu ngeen amee nangam ngeen lekk. loolu la yàlla wax ci alquran ne askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum. nee na na ngeen dëkkaloo seeni jabar yi ci dëkkuwaay boo xam ne tolloo na seen doole. ak seen doole. waaye alustaas ñi dem takk ñaareel dem utal ko appartement fële. aw bi nekk si banlieue bi nga utal sa ñaareel bi ville appartement léegi ñooñu après. waaw xam nga am nga soxna. dugal nga ko ci dëkkuwaay. am nga droit wutaat beneen soxna yaa xam nga dugal ko ci beneen dëkkuwaay. waaye xam nga jamono ji fi ñu toll. boo amee soxna dugal ko ci dëkkuwaay. évaluation mën na am. yeneen dëkkuwaay yi gën a taaru. mais loolu amoo ci benn bàkkaar daal. déedéet noo ci amee beneen bàkkaar ndaxte yaa ngi dëkkal kii. dëkkal kële di dundal kii di dundal kële. waaw léegi kii mun na gis ne yow da nga ko dëkkaloo banlieue nga jël kii yóbbu ko ville. yow nekkul ba ngay am soxna ci boppam. banlieue nga nekkoon. waaw léegi ci banlieue boobu nga nekk. sa soxna fa lay nekk. yéen a nekk ndawoon foofu. léegi nga am beneen soxna. nga mën ko yóbbu ville. ndaxte moom ville la xaw a nekk. te foofu moo gën a jege. nga yóbbu ko ville. macha allah. kon ñëwaatal. moo tax al oustaz gis nga ñun. problème yi bëri na de. problème yi bëri yépp daanaka ñàkk a dégg diine ak ñàkk a jëfe diine kese la macha allah. waaye nag nañu bàyyi xel ne àq yi nga xam ne yii ma wax nii yépp ay ahadisu nabawiya sharifiya ñoo ko accompagner. macha allah. ay hadis la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. wax yonent bi la. ndax yonent bi am na ci benn hadis bu mu wax ne. wax yonent bi moom samina wa ataana la. samina wa ataana bu ñu bëggee mucc. wallaahi ndeysaan. yonent bi wax benn hadis ne yàllaa wax. ci hadisul qudsi ne bu ma demoon ba nam ma digal nit mu sujootal nit. sujootal nit ni moom. sujootal nit ni moom. kenn laa koy jox pouvoir bi. mooy kan. mooy borom kër lay jox pouvoiru soxnaam su jootal ko. kon du dagan nit ki su jootal sëriñam wala affaire yooyu noonu. sujoot bi maanaam buñ ñu sujoot mooy juróom benn cër yëpp wala juróom ñeenti cër yëpp nga sëpp ko ci suuf. maanaam sa ñaari baaraam yi sëpp ci suuf. sa ñaari ëw mi sëpp ci suuf. sa ñaari loxo yi sëpp ci suuf. sa jëbi ak sa bakkan bi sëpp ci suuf. yàlla ne lii ngeen may defal bu amoon keneen kuñ ko war a def muy ñaareel kenn la bu amoon keneen waaye amul bu amoon keneen kuñ koy defal kenn ko mérito ñu ne ko yàllaay kookay kan mu ne kookoy borom kër. macha allah oustaz technicien bi mu ngi may signal nag temps bi li si des bëreetul xam naa nag daf mel ni fu mu dugg am na solo lool xam naa soxna ñi nga xam ne ñu ngi suivre moom fii dañ leen intérêt. léegi nag foofu lenn laa fay tëjee mooy bu la yàlla dimbalee nga nekk ak sa soxna muy xaw a mel di xaw a soppeeku waaral tey mu jub suba mu dëng waxtaanal maslaal la nangam ak nangam bul gaaw a yëkkati loxo dóor. amoo droit dóor. déedéet bul gaaw loolu góor am nga droit góor xam nga lu mu war a gaawee. poos waaye warul gaawee loxo. góor yow daal fu di soxna si xonqee rek dugalal sa loxo si poos génnee na ko téye. te yenn saay mu togg bi neex nga ne togg bi def naa ci nangam
yenn saay mu sànce nga ne sànce bi def naa ci nangam. xam nga keroog dama liir benn téere muy faakihati tullaab téere maam Seydi El Hadji Malick ba ma ko liiree dama wax ne góor ñi war nañoo def très attention mu ne bokk na ci luy dagg diggante nit ak boromam dóor jigéen gu bàkkaaruwul. kon bi maanaam góor ñi nga xam ne dañ jàpp seen soxna yi chaque jour di dóor di yuuxu dëkk ndoori di atte yu mel noonu moo tax dañuy lëndëm rek maanaam bu ma ne lëndëm seeni xol du leer du dékku leer du si xaj déedéet kon daal jigéen moom ci kaw rek déedéet ci kaw rek nabbu nabbe daal nabbi maslaa waxtaan dama soccee moo tax may jël pasti bi yooyu daal xam naa ne yooyu daal xam naa ne moom mooy loo xamante ni ndaw si ak borom këram bu ñu defee lii rek yàlla mën na leen a defal tawfiix loolu yaakaar naa mooy àq yi nga xam ne moom la borom kër aw si am ci jëkkëram macha allah yaakaar naa yi nga xam ne ndaw si nag moo ko am ci jëkkëram ala kulli xaalin yooyu danañ ci ñëw ku nekk ci di bàyyi xel émission bi rek boo tegee sa baaram foofu danañ ci ñëw dañ koy jël étape par étape benn par benn incha allahu rabbi macha allah kon oustaz sa waxtaan bi am na solo tey wàcce nga fi loo xam ne lëntoon na ci góor ñu bëri yaakaar naa ne émission bi képp ko seetaan yow fekkee góor nga da nga gën a xam ana ban taxawaay nga war a am si sa biir kër ban taxawaay ngay am sa diggante ak sa soxna parce que li mu fi wax nii moom macha allah lu am solo la te góor ñi tamit danañ ko gën a bàyyi xel yaakaar naa ne kon xam naa oustaz comme que suñu temps bi lu ci des bëriwul am nañ ci ñaari laaj ba ñett ba ñeent mais xam naa dañu dugal benn laaj bi rek waaw benn laaj bi rek baax la dañu dugal benn laaj bi rek comme que tey da nga soj buñ dugalee benn laaj bi rek xam naa après ñu bàyyi la nga tàggatoo incha allah ba beneen yoon incha allah oustaz kii xam naa moom dafa dëkk si benn appartement boo xam ne dafa jàkkaarloo ak jumaa ji léegi mu doon laaj ndax bu jumaa ji di julli moom mun na taxaw bi appartement di julli ndoor ak jumaa ji waa al oustaz xam nga julli ci boppam ci bayaalug jumaa maanaam ci bayaalug jumaa xam nga am na kër yoo xam ne ñu ngi ci bayaalug jumaa waaw ñu ngi wër jumaa ji ñu ngi wër jumaa ji ñooñu buy imaam di jiite man nga nekk sa kër di julli ànd ak mbooloo ma nga jullee ndor mbooloo waaw bu dee julli juróom yi la farata juróom waaye bu dul julli jumaa bokk ci jumaa moom manoo nekk sa kaw terrasse nit ñi di julli nga jokk ci ñoom mënul nekk mais may nañ ko yeneen waxtu yi waaye waxtu jumaa il faut que sàpp yi da ngeen koy connecté oustaz lu tax ñu may ko yeneen waxtu yi tere ko jumaa waaw xam nga jumaa kese moo nekk farata dem defee ko ca mbooloo ma jumaa kese yeneen waxtu yi yeneen yëpp ay sunna lañ nga defee je ko ca mbooloo ma kon julli mbooloo sunna la dem julli déedéet julli ci boppam julli jumaa mooy farata boo xam ne foo mën a nekk da ngay dem wuyu ji waaye julli tisbaar du farata foo mën a nekk nga dagg ko dem wuyu ji fekkoon ne farata la foo mën a nekk nga dagg ko dem wuyu ji kon kenn du julli sa kër waaye julli tisbaar al oustaz mën nga koo julli sa kër kon daal moom léegi mun na nekk appartement di julli ndoor ak jumaa ji mën na nekk waaye fekki ba si àjjuma la na wàcc dem ci jàkka ja am na benn xadisa bu si ñëw de yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne la salaata li jaaril masjidi illa fil masjid am na ñu koy firee noo xam ne daanaka des nañoo dégg xadis bi yonent bi dafa wax ne amul julli ñu ne ko kan moo amul julli mooy mu ne ñi koy ñenn ñi di firee ñaar amul julli ñu ne ko kan moo amul julli mu ne ku dëkk ak jàkk te di jullee këram te munoo wàcc dem si jàkk ji te wàccoo dem ca jàkk ja nga jullee sa kër kooku amoo julli ñenn ñi noonu lañ ko firee waaye hadis bi la muy firi moo di la salaata déet ak yoonu julli di mat maanaam sa tiyaab ak julli du tolloo mukk ak ku dem si jàkk ak ku dem jàkk ja la salaata déet ak yoonu julli di mën a mat li jaaril masjidi ñeel ku dëkkee ca pegg jàkk ja illa fil masjidi lu dul ca biir jàkk ja tiyaaba bi di mat sëkk léegi nekkul julli ji baaxul tiyaaba bi lay wax waaye nekkul julli ji baaxul man nga dëkk ak jàkka ni en face ngay julli sa kër am nga julli waaye nag ka julli ca jàkka ja bu amee 100% yow 50% ngay am du ngeen tolloo yiw
macha allah moom benn moom am na julli mbooloo. deuxièmement bi moom ba mu génnee di dox. jéego ba mu jéego ay jéegoy tiyaaba la. ak bu ñu paree ak lu mu saafuwanteeg mbokk yi. ak la mu saafuwanteeg mbokk yi. asalaamualeykum gannaaw bi nga sëlmalee nga jox nit sa loxo mu jox la loxo. yàlla ne jéggal naa leen seeni bakkaar yépp yoo xam ne defoon ngeen ma ko man yàlla. macha allah moo tax da ngay gis ñenn ci jumaa yi. dañuy wax maanaam bu ñuy joxante loxo du ñu jiital asalaamaaleykum gis nga hadis boobu yonent bi wax ne ñaari jullit bu ñu dajee. jiital seen diggante nuyoo balaa ñoo joxante loxo. yàlla jéggal na leen seeni bakkaar waaye waxul koo xam ne da nga dajee al ustaas rek nga jox ko loxo mu jox la loxo déedéet loolu tekkiwul dara. bu ñu fay joxe loxo. mooy asalaamaaleykum moo ko war a jiitu. mu ne la wa aleykum salaam. amul droit rek joxe loxo. déedéet joxe loxo loolu tubaab yi ñoo ko moom. ça va bien jox la loxo. kon ñu ñëw fekk la yaa ngi toog na la oustaz ça va ñooñu na. xam nga ça va moom ku ñàkk yitte rek a koy wax nit. macha allah oustaz del waay. ci am na Sénégal loolu la ñu nuyoo de. kanaa am na ñoo xam ne nga dawal leen musiba. buñ la ne boo leen rombee sax ne leen ça va. loolu am na ñoo xam ne loolu moo gën ci ñoom. am na ñoo xam ne boo leen rombee jarul nga leen di wax asalaamaaleykum. macha allah oustaz ndax xam nga lu tax. boo leen waxee asalaamaaleykum. xam nga boo ne asalaamaaleykum. waa ji bu la fayee ne la wa aleykum salaam. yàlla day yebal juróom-ñaar fukki malayka ñu ñaanal ko yàlla yërmande ak njéggal. bu la fayee. léegi bu la fayul. yàlla day yebal juróom-ñaar fukki malayka ñu koy ñaanal toroxte. ñu koy rëbb. léegi nag loolu nag. nga dawal ko ko xam ne kii du wax wa aleykum salaam moom ça va bien rek la boo ko rombee ne ko ça va. macha allah oustaz Ibrahima loolu leer na kon daal bu ma la déggee. ki doon laaj bi am na droit di julli ci appartement am. waaye fekkee ba si àjjuma la. nga wàcc dem si jumaa ji julli fa. moo gën. xam nga ne moom këram moom bu fa doon am junne. ñu ne ko boo demee jàkka ja da nga am. ñaari junne. moom leer na ko nañ ñi ne du julli ci këram de. day dem jàkka ja ngir am ñaari junne. macha allah te pourtant bu jullee ca jàkka ja nag buñ ko fa joxul ñaari junne sax am na ñaari junne yàlla. waaye bu jullee ci këram. buñ ko fa joxoon nangam sax junne yàlla la fa am. benn junne kese benn junne la fa am. macha allah oustaz loolu leer na lool macha allah oustaz Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal bu baax kàddu yu leer na am na fasaax macha allah di la ñaanal yàlla may la wér-gu-yaram. amiin yaa rabbal boo wéree rek suñu ndam. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi te yaa ngi nii da nga soj mais ala kulli haal ñoo ngi pour def si émission bi pour gindi ñi nga xam ne ñu ngi siiw di bégal tamit suñu mbokk abonné yi. alhamdulilah waaw lu métti soox nga ba ñëw. moo tale émission bi. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax. macha allah di bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi seet. waaw oustaz kanaa sant yàlla rek gërëmaat yàlla. ñaan yàlla defal ñu tawfiix. defal ñu taysir defal ko mboolem jullit. amiin yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. amiin yaa rabbal jàmmal waa réew mi jàmmal kilifay réew mi. amiin yaa rabbal jàmmal njabootu réew yi. jàmmal jeunesse réew mi. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaan yàlla site bii nga xam ne mooy Jamil TV ka ko fondé ak ña cay nekk ñëpp. yal na yàlla boole taxaw leen. yàlla sàmmal leen boppam. yàlla aaral leen boppam. yàlla yokkal leen boppam. ba lu taxoon ñi def lii ñu yëg ko ci yàlla. waaye yëg ko ci alquran. waaye yëg ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla boole defal ñu ko te defal ko mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu oustaz Ibrahima di wax allahuma amin ya rabbal alamin si ñaani yàlla ko yàlla def yiw amiin yaa rabbal bokk si mboolem jullit amiin yaa rabbal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay jaajëfal di am mbégte bu baax bokk ak yow plateau bi macha allah alhamdulilah di indi ay laaj yu xaw a compliqué waaye saa yu nga ko indi rek li ñu gën a neex mooy di nga ko toog tontu si yar ak teggin ci wax ju am solo ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla barkeel xam-xam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jaaree foofu nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi suivre buñ limee juum am na ñoo xam ne ay soppe lañ dañuy woote téléphone di laajte ay macha allah yu am solo ay li nga xam ne nekk na seen wàllu jàmm yàlla yëpp ñuy noté bu ñëwee tegal ko Oustaz Ibrahima buñ naree lim la bi amaana dañuy juum bàyyi ñu def ko jàmm rek boole ko yëpp nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci internet bi yëpp abonné yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum salaam wa rahmatullah يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا
يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن اللم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء.